خشفا إلى اللن فأنقذ صعبة من غبواتي محمد رسول الله بكتوني لجي لجي مبالا لجي لجي نيان كو لجي لجي مبالا لجي لجي عبد الله بايم مغي دستيك با تياسام يونتل محمد سرواجا امينا مويا ما سون دينا ابواي day sama xarit bëgg ma lool di dem Sëriñ Tuubaa Rasulullah ma bëgg ko lool soxlawul sax micro bi ñëw waaye yéen jël leen rek ma wax li ma saf moom nu daje ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam barki démb mu fonk ma lool bi ma séenee mënoon na maa bañ a fàlle waaye daf ma séen ma sëñ Ibra Samb taman amulul tag Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam à l'âge de 10 ans Sëriñ Tuubaa def ma international mu baax lool bëgg ma lool ma bëgg ko lool bisam bi ma ñëw ci maa ngi nitu média la waaye Alima mi ngi gis ci télé bi ak Alima mi nekk ci rajo bi ak Alima mi nekk ci kër gi bokkul ay qualité yu bokkul Alima femme de foyer la comme ñëpp bu ñëwee day gérer këram gérer njaboot gérer jëkkëram surtout parce que moom dara ñoo ko lu jëkkëram pour dire parce que du ma ni kenn gis naa yàlla wala yàlla nuyu na la du ma wax lu ma gëmul bu meloon nee ne ci ma noppi mais lii ma la wax mooy li nekk parce que loolu la ma wan te looy lay dund man bu nekk sama jabar mais du nekk mais sama xarit la ba pa nekk sama complice ñu parle de tout lépp dañuy waxtaanee sama xarit la maa ngi moom daanaka Adama ak Awa la daanaka waaw ay sama xarit la. ñu bëri dañ leen di nduróole boo xëy ñu ne Cheikh Na Mbaye dafa nduróo ki nga xam ne moom moo di Alima Ndione na lan ngay wax ci loolu. non maa ko xaw a dàq tuuti nag parce que xam nga góor boo dee ba koy ndóolee jigéen kooku xëyee ne kon kii la nu mu tudd sax GTL grand chef de luxe noonu la demee. ñu gis seen doom seen taaw ngeen daal di ko tuddee ki nga xam ne moom moo di Mouhamed. Mouhamadou Moustapha dëgg la waaw Mouhamadou Moustapha xam nga man lu ma am rek daanaka lu ma am ñu rek yeneen tuddee ma ko gënal bañ naa ba sama entreprise soppee Mouhamed la tudd sama am naa taaw bu góor ma tuddee ko yonent bi kii dafa considéré ma jóge Màkka am sama benn xarit boo xam ne ñu day ànd ëpp na 30 ans muy Mootu Laam mais turam dëgg-dëgg Mouhamadou Moustapha Laam la tudd toomee ma amoon yéene tuddee ko doom far ma jóge Màkka amaat doom déppee ko kooku bañ daree ànd ëpp na 35 ans muy Mouhamadou Moustapha Laam moo tax mu tuddee ko waat Mouhamadou Moustapha noonu la demee maag moom tey lan nga dund ak sa jabar ji di Alima ndax nee nga sa complice la benn anecdote boo xam ne heure boo ko rappelé wee rek sa xol day neex Alima waaw maa ngi comme par exemple du ma la nettali jour bi ma ko njëkk a gis ak lu ñuy wax lépp du ma la ko wax parce que boo ko waxee day yóbbu samay wax waaye daal bokk na ci li may rëcc ci moom loolu mooy li ma ko yéex a xam loolu rek laay rëcc ci moom li nga ko yéex a xam moom loolu laay rëcc ci moom waaw loolu daal laay rëcc ci moom waaw maanaam daal gis nañu ne ñu bëri nee na ñi polygame yombul yow mi nekk polygame ndax Alima sa ñetteel la loo wax ci loolu waaw waaye affaire yi polygame benn ku ne yaay sa aaw bopp gëm-gëm la rek affaire bi gëm-gëm la dong rek gëm sa bopp gëm-gëm la polygame di njaga ku ne daal boo gëmee sa bopp gëmal sa bopp rek affaire yi polygame ak benn ak ñaar ak ñett ak ñeent yëpp benn la yàlla mooy xam boole ki day juddoo kii di correct ki juddoo indi ki juddoo yàlla yu leen boole yàlla bu xasee ban tey leen boole yàlla daal mooy boole yow da ngay sawul rek yàlla noppi na daal yàlla pare na dem tey soog a dégg waaw kay tey ban message ngay jox sénégalais yi toog ndax boo waxee ñu ne sëyu célébrité du yàgg te moom gis nga ne sa complice la sa xarit la sa lépp la lan nga leen di wax waaw mais xam nga sëy des fois dañ naan sëy di yàlla koy takkee ci aras sëy mën na dem ba nga xam ne yëg-yëg ba si yàgg ñu ni fii la yem bu ñëwee fii la yem mën na faa yem mais sëy des fois it xam nga sëy du xaalis mooy sëy sëy du tur mooy sëy compréhension la ak tolérance sam papa moi bi may doog a dafa ne woon jigéen saa boo ko takkee toog lu ma 30 minutes mu wax lu jar fas mu def ko yàlla moo leen moo ñaari loolu da ngay am compréhension am tolérance di mu ñëw di jéggal di jëlale mais bu ñu defee lu ñu def nga fëgg sa dënn ni man la moom la xam nga actuellement loolu yëpp mu sëy yu bëri yooyu ko indi parce que moment bi ngay dugg ci xale bu jigéen bi fekk na am na ñett wala ñeent ñu duggoon ñu ko doon xaar yow ku góor ki ni yàlla même chose boo ne carrément bu ma waxee nanga ma bokk bu subaa diw takk ma loolu du sëy sëy da ngay du am contrat da ngay sëy te rek tax yow ku góor ki nga muñul ko parce que tey jii boo yore ay milliards dugg ci kër di ñaan góor dañ lay rey kenn du maye góor jigéen dañuy maye ci matadem googu na nga koy jéem a comprendre xam ne jigéen mooy yaay mooy sœur mooy tante mooy lépp nga jéem ko comprendre di ko muñal ci yu bari bu defee nangam day juum yëpp ku la kaay ante du ñu xuloo ne ko dinaa fekk nga yàlla bon bi ñu boole fi ñu booleeg suñuy jabar boole ñu ku bëri doole saa boo taxawee nit rek am nga ku la ñetteel muy seetaane dafa bëri doole yo ne yaa dafa compréhension di muñ di jël di jéggal di defar ba mu baax rek di defar rek mu baax merci beaucoup monsieur Mbaye ñu lay jaajëfal merci beaucoup kontaan naa Soxna Khady Diène lan nga ci Alima Ndione Alima Ndione sama chéri la di sama jabaru frère
jëkkëram sunu ñaari maam ya bokk ndey ak baay ki jur yaayam ak ki jur sama yaay. te ban témoignage nga mën a def ci moom. témoignage bi mooy kenn ku ci nekk yaa jaayal sa bopp say kaset moo fi dajale nit ñi te ku mel ni Tama rek ñu tëggale ni Tama yàlla da koo booleeg sama frère mu nekk xale bu baax sonalu ko ci dara lëjalu ko ci dara. xaaral waa Dakar à l'instant bëgg naa leen. loo wax ci Dakar instant. mais dama ni ca kaw ca kanam. lamp yi tàkk na. ndarañ mooy site bu baax bi ndekete man musuma yoo tatu nekk site bu wóor baa ngi nii site bii nga xamante ni boo ko dégloo sam xel dal set nanu wir nanu te la ñuy wax baax na information yu baax dañuy joxe Dakar a ngi nii. Dakar instant la ñuy bëggee ci Sénégal. Dakar instant, vivons l'instant.